mu fatali ma len sama ñaarelu yoon te kaawlax xam nga Allah jaabtu kan jakam krenting la krenting yi ñuy jaay ci bedd mi jakam mom la won sama ñaarelu voyage kaawlax ma joge Saint Louis dem kaawlax diko set jakk je def ma séduire ba mënatuma fa joge te krenting la yalla ci Seigne Babacar ko am kersa la ci Allah jaabtu kan lele mo xaw ko ciof rek niko a tenugo tabax tenugo tabax bu ko rek defé rek goor gi melne krinting be ko gënal tabax wallahi setal lol yalla ci mu joge fa ndeke jakka ja lakana xam nga goor gi da fay muju obligé niko Seigne Babacar wax mu def ko ta moy tabax waye mu def ko tabax bu yema may nak wa ndax mom non la mel ken du mom mako xam wa yalla dogal ma demati sama xol bi tang ndax lima gisatul crente te wor na mané du jaxan ci man pour wax la ni nit ñi dana bari lu ñuy yitté wo ta amalu leen jël ma am ci ñaari kattu benn bi benn gor bu dëkk fi ci tawal nek député maire ñu di ko wax Aliou Mbaye Ball néna ma dañu tollu ci suñu diggu doole ma nek ci armée française am lu nek ci xaaliss ñi ma yaakaar yépp ne am nañu xaaliss ñu andando bolo wut xaaliss bu doy dem ci Seigne Babacar Sy ni ko dañu bëgg tabax jakkay mawdo ci néna kéro gis nañ ci kanamam benn raklu dañu muju ti ndax ngeen nga jakka mawdo ni mu meloon dani ki rek ba non la len yewé rek joxu len autorisation pour mu def ko mu fateli ma sama jakka krenting bi ci dess ki mako netali wax ko tu deug la muy abdou modi ndjay xaritu allah jabdu ben bakkan la waye manit sama xarit muni ma non dañu dem setti allah jabdu pour ñaan ko autorisation defat jak ma jëna waye na ne kërok tit na titangi go nga xam mel na ni titangi ñom Aliou Mbaye Ball ba wallahi ne xol bu ma xol ni ma est ce que bu Serigne Babacar doon dund ding ko ko ñeme wax nema ni ko dede nemu yam fofu nemu roje ko bu jekk taw dem sa yo pour wax la ni priorité farata la way ludul sa priorité nga nek jeudi telele ban jeriñ la han ban jeriñ la nit ñi itam nañu dem ci priorité mo gën.